dal leen ak jàmm mbokk internetu info Actubuzz comme niñ ko xamee moom Cheikh Bara Ndiaye bi nga xamante ni dañ koo arrêté sànq ci këram moom Cheikh Bara Ndiaye nag niñ ko xamee nekk koo xamante ni fajkat la nekk fajkatu cosaan waaye itam di chroniqueur di wax ay xalaatam ci fële nga xamante ni moom moo di Walfadjri lu ci ëpp moom Cheikh Bara Ndiaye mi nag nekk koo xamante ni ginnaaw bi nga xamante ni xamle na ay yooni yoon ni kat li nga xamante ni moo di ay nit ñoo ngi koy topp di ko bëgg assassiné rawatina na ci otoom gis naan fan yi ñu génn rek ginnaaw bi nga xamante ni am na otoom bi nga xamante ni dafa nekkoon ci buntu këram ñu dal di koy taal ba mu jeex tàkk ci loo xamante ni matagul sax ay ak bés moom Cheikh Bara Ndiaye ñu instant yi ñuy wax ak yéen ñu gis ko noonu ci oto gendarme bi dal di koy yëpp këfale jëme ko fi nga xamante ni moom moo di tribunal waaye nag laata loolu sax ñu dégg ñu xam le ni kat ñi nga xamante ni ñooy takk deer yi ñoo ngi ci buntu këram ngir dajj ko ngir arrêté ko moom Cheikh Bara Ndiaye à la fin lan mujj a gis oto gendarme yi di ko yëpp ko di ko yóbbu waaye itam li nga xamante ni mooy waa koñ bi génn di commencé sànni ay xeer ci kaw li nga xamante ni moo di oto takk deer yi nga xamante ni ñoom ñoo doon yóbbu ki la di Cheikh Bara Ndiaye fi mu toll nii nag xamuñu lan moo tax ñu dal di koy arrêté moom ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Bara Ndiaye bi nga xamante ni démb rek ci guddi moo ngi doon def benn vidéo doon wax ci situation réew mi waaye lu ci mën di am dinañ leen toppal yan motif moo tax ñu dal di koy arrêté moom ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Bara Ndiaye